Yow la kan? Xam nga ni nga tudd? Xawma ko. Xam nga ba? Man la Jojo. Déedéet. Xam nga Jojo yow? Xam nga Jojo? Xam nga yow lu fi andi? Xawma ko. Maa ngi dem xool médecin bi. Moom bu ñëwee dina la wax lu fi andi dégg nga. Man dina lekk dégg nga. Buñ ko songandooyee xool ko dinañ ko gis ci jàmm ak salaam. Man de mooma gënal waaye nag bu desee lu dul gendal ci biir kër gi. Yaay kooku man ànduma ci tey ànduma ci ëllëg te bu ma sañoon nga bàyyi noonu ndax gendal baaxul. Waxi suuf ku koy wax sax yaay. Ren ba déwén mu jig la lool. Dañ la koo jiy lu ne mag mën na la cee fekk bàyyil mu sedd guy. Bu fekkee dafa am lu ci fekk nit. Man dina ma ci fekk ndax gëndal gi du ma ko bàyyi ci nii wala ci naa. Waaw ndax nag gis nga yow Mbaye. Sama jaat nga maa ak yow ñu amoon guerre bu ñuy guerre ci kër gi nga jàppale ma ci guerre bi. Ndax kii di sumb la moom bëggee mu génn kër gi da nga maa jàppale ba mu génn kër gi. Seexu naa ñibbi si nga wor ma ndax nag li naan caatoo caat. Caat mu yónni yool terewul nag man ma wan la ginnaaw de ndax yow sama xol nga kon sama këytu kër buñ ko sàccee dinaa indi gendal gi ci kër gi te yow sàccee ko sa papa sàcc ko seexu naa moo sàcc këyit gi lenn laa la sant mooy ñu indi gendal gi nga duggal sa loxo yow boo duggal sa do du la jàpp du la jàpp du jàpp sa papa seexu naa lay jàpp ndax moom mooy ngandem sàcc bi ñuy wër ci réew mi moom yëf yi leer kon yow bul ci tiit ànd ci ak man. Yow xam nga ni guerre bu ma woo dama ci ànd ak yow ba mu jeex. Waaw. Waa seexu naa moom ngay wax sama mag la bu ko gendal gi jàppee mu leer dina la nëm ci man mi. Man maa dul dugal sama loxo ci ay gendal la forme ou la yooyu man de yooyu dama ko démystifier parce que affaire africain la gëwuma ko seexu naa aussi sa doom la. Yaay bàyyil waxi gendal bàyyil gendal gi. Waa seexu naa su dee sama doom te bañ ma nag bañ ma ba àddina gépp xam ne bañ na ma gendal gi dina la dikk Mbaye yow lenn bu ko ci bul ci am xel ñaar toogal di ma déglu te nag bul génn kër gi na la fi gendal gi fekk nga ñëw dugal sa papa dugal seexu naa bu duggee mën a ko ràcc ma tëj ko kasaba. Sama dernier moom xam nga mooy lan. Damay ragal nag. Yuuxu jib fuñ ko yaakaarewul noonu la demee daal. Buñ ko jibee fuñ ko yaakaarewul bu boobaa ñu xool nu ñu koy saafaraa. Ba ban na. Waaw. Wa mel na ko sàngaay bi la. Oui madame Ndiaye ça va. Ça va.
Non, non, non. Tu as dit que tu as dit que tu as dit ma chérie, toi aussi. Tu as dit que tu non, yaay sama xarit toi aussi. Waaw lool mom amna mom. Ça va? Ça va bien. Dika liguey bi? Ça va ni ci kaw? Ak sen liguey bi ni ngeen ni statué. Ah wa gis nga ko de. Chaque jour ngeen gis statué. Ah merci, merci. Ça va. Xam nga man lima amul sen numéro motax mu numéro wo. Met nak xolal lolu ay door la. Sama numéro xam wa ligi an sa téléphone. Xaaral. Mu nan lima amul sen numéro. Comme ça au moins malay wo. Yow sama xarit nga. Yow kay mako ci def legui. Ah, okay. Ok, merci. Continuez. Sinon, ça va? Non, je suis là. Ah, ça c'est mon ami. Ah oui. Maître Ndiaye. Ah, monsieur Ndiaye, ça va? Comment tu vas? Ça va, ça se passe bien? Ça va, tranquille, mon bébé. Ça va? Tu fais pas de bisous? Si. Ça va? Oh, fais mon cœur. Bah madame topotone là non sama xarit la topotone mo bu baax dafa baax non topotone mo bu baax vraiment sama xarit madame dafa baax ah oui mo fi nekoulé sama xel da fay dal ok parce que damay xamni gan yi ma fi baye dina len topoto c'est vrai no elle est formidable vraiment topotone mo ah c'est ma femme menen de la mère lu xew non sama xarit la nene dama ko gadjawo mais jël na numéro ah waaw na koy wone de temps en temps ni joko waro ko gëjë won parce que jabar la ouais ça c'est vrai ça c'est vrai il fait un peu chaud quand même bon voilà nous pour qui vite hein tu disais que dans ma soeur là ouais si mm-hmm. En fait dans ma soeur là mm-hmm. Comme ni mo le ko ki won au téléphone mm-hmm. Cette mm-hmm. fois-ci yag nga ma confier ay dossier deug là tu m'koy traiter mm-hmm. Mais cette fois-ci, je vais vous donner un dossier qui est un peu délicat. Mais quel dossier non? Le dossier Cheikh Omar, ton employé là. Waouh, waouh. Donc, je sais que le dossier, si je l'ai topé, si je l'ai dit, il y a un jour où je l'ai dit. Tu sais, maître, je vais vous donner. Je vais vous donner. Est-ce que tu sais Cheikh Omar? Voilà. Maître Madoki, moi et toi, nous sommes. Xamanté nañu yit bu baax Cheikhou Omar c'est un type trop bien même je l'estime dama ko fonk tu sais pourquoi il est disponible teyna yaruna et il fait trop bien son boulot xamna mom moy kan et amna ci yow yakar amna ci yow confiance motax ma yëkëti dossier bi dëngu lako dama bëgg nga def le nécessaire bu fekkanteene ne yuxu dina jibé fi nga xamné fogué wuñ ko fo won qu'importe ndax Cheikh Omar bu muy bëggante ak ex jabaram bobu mais est-ce que amna ku ko féké est-ce que taguna ki que ce soit. Lutax nak kon doomu adama ndjay tax mom muy souffrir il m'a expliqué yuboul jabar ji tribunal pour mu dem prison wala pour khalis dafa bëgg juste récupérer jabaram bu récupérer wul jabaram du me retrouver Cheikh Omar bima engagé won su récupérer jabaram day axi ba ci man parce que day def ligéyam bu baax lool motax d'ailleurs ma indi dossier bi parce que so gissé may insister c'est parce que dossier bi dafa xawa 10 bugonna wa d'accord legui dafa 10 legui maître ndjay 1 minute ma xam ko non maître ndjay legui graw je te dis une chose bu fekkentene na da nga am ay liguey yu la tey yu bari ba bax muno ko def man dina ko delowat maître sila puisque c'est délicat ci yow muno ko lijeenti pas de souci man joxat ko maître sila d'accord non mais comme tu veux maintenant fais ton boulot bayel ma def sama liguey voilà. Comme que merci beaucoup. Vraiment, même si vous le voyez, je vais faire mon travail. Djaba, tu as sacré ton cœur. C'est moi, Djaba, tu vois. Tu vois pas comme je vis. Tu sais que avant, j'avais Djaba, non? Si. Tu vois que je suis venu. Si. Voilà, mon bébé. Mon père. Pourquoi tu as fait ta couleur chaud? Je suis venu pour mon corps. Maître? Oui. C'est bon? Oui, c'est bon. C'est bon, il n'y a pas de souci. Donc, je vais faire mon travail. Hein. Vas-y! Il n'y a pas de problème. Hein. Mais,
En tout cas, vas-y chérie, de toute façon, ma guide, hein. T'as oublié ce cas-là? Non, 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 merci. Mais dis-le à l'eau, hein. Ah. Voilà, dis-le à l'eau. Fais-le bien. Ok. Merci, hein. Fais-le bien. Nga bal ma gungé gi. Non, non, y a pas. Tu sais que madame bune ke sama wène mom duma gungé kenn. Xol mu may dougal, da fay dougal dé. C'est un type bien. Mo dama la namon bébé bi nam la. Hmm. Mo ko namon. Mom deguma ko dem ci goudou mu joy, hein. Ta chaque bou dama koy deg muy joy. Waye loko mota? Ah. Ma wël ko. Mota dem mu mer wa. Dina ko wël. Dina créer ben way. Mon ami, mon frère. Tu l'as vu? Am. Cheikh Omar. Comment tu vas? Santé, alhamdulillah. Amnala? Oui, Amnala. Tu as une entreprise qui est en train de faire. Oui. Elle est ma sœur, elle est quoi? Ah, la mère. Mère? Oui. Sa mère? Sa mère, oui. Ragir, non? Ma diam. Le diam. Je suis venu pour la mère. Dang ka def lu mu yegul wala da ngeen am ay cho je sais pas yow ya ma togn si naka mom mu am lu ma waxon motax ma beug ñew baluko ak non là je j'ai pas compris lan nga beug expliquer quand même yow lan moy sa problème ci la gis nga ni nga jantale yow yow lan mo la jom da nga mënul tak ba naay dugg ci town bi jël ci xalé yi te nga bayyi jabaru jambu. Non, je ne sais pas. Je veux que tu Non, je ne suis pas d'accord. Mais si tu es aujourd'hui, non, je ne vais pas te dire que tu es venu ici pour que tu me travailles. Parce que ce que tu fais, je sais pour me calmer. Comment est-ce que je suis d'accord? Je ne sais pas ce que je veux dire. Tu as fait les bons. Li nga wara def moy dem ci sumbulu xamal ne ko mom jabaru jambour la sey ba mu nek valableul te buñu demé tribunal dina xamné man fi limi wax fu leer nañ la ko tek comme meus nga bëgg si meus nga bëgg parce que europe daan nga mo wax né ko doxañu takko xam nga li ci mbeugël ñaatone nga souffrir sama kanam tour nga rangoñ sama kanam ndax jigen boy. Ñetti fekk waxuñu ko nit ci mbeugël dessna dof ñak jom ñak fayda limay top daf ma lew bo mo mëne xexlé je t'invite boko mënul la ay gis mère bi bu dugg ci détail yi parce que mère bi fimu nek ni dafa yegg quoi je t'en prie bu lo xal mom lol ciax ci kago fél pour moi té mon ami mais ñetti yoy nga lim yeb bu fekkon ben la ki top rek ñu mën ko dinañ ko gérer mais wi nga yim yeb la top nit da nga wara diñ gëm sa bop xam nga luma gëm nga wut xalé bu toy bu mën ki ngay wax romb ko mu lay gis xolam bi ci top moy affaireu ban yek jang beek yoyu ak affaireu mbeugël bi musna bëgg d'accord mais ban bi damay jël nga tek ko feulé xam nga lan la jital muy diiné moy julit gi ma doon parce que dama nek dama judd ñu yar ma ci l'islam té xam nga lan lañ wax ci diiné fu sey amatul ndialo la man lolou la gëm lolou yow bëggo comprendre xam nga luma la bëgg wax ha moy bu may and ak yow ci dëgg lay and ak yow Maïfi, yaay sidja, yaay sa tobba. Bismillah, tobal. Ma kayitay. Sante yalla. Am sen nak. Gisen gisen. Gisen gisen kay. Gisen kay. Sante yalla bu baax maïfi. Alhamdoulillah. Bismillah. Oustaz day nak dama la set ci won. Motax ma ñew fi. Waye nak soxla jaxlé la. Ndax buma fateli ko tuti. Sama certificat de mariage ak divorcé nak mi ngi bëgg am ñaari at
Wa ndax dañu jotté won ben goudi moma téléphone na ma bo photo ga ya fa bayyi sa bop ma jël sama bagage dem ci bir ñaari at yoy amna ci jëkkeur ba tollu fi ma tollu ni waye nak cheikhuna dafa ñew jamono ji né daf may yobbu tribunal té nak défé na ni tribunal bo fay dem da nga wara am arme ba taxna ni ma joxé won certificat de mariage yu jakk ji dama bëgg nga jox mako certificat de divorce yu jakk ji ndax ma yobbu ko lolo taxone mané na la sét ci tay nga jox ma certificat de divorce bi jërëjëf soxna sumbul dégg na bu baax li nga wax dama lay massaw d'abord di la xamal né li don say tank lepp lo xamanteni luñ la ci léral diñ ko am bi ci jitu moy divorce bi nga wax sa digënté ak cheikhuna mu ngi doora tok sama nopp yeguma ko won di la wax né suñu borom mom yi mu daganal yépp ci ay jaamam sey bu tass la ci gëna sip yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom mo ñu jangal lool dégg na la itam sa biir wax nga né da nga ñew ngir ma jox la li mo xamne mom moy certificat de divorce bu jakk ji ndax cheikhuna daf la yobbu tribunal te bëgg nga kayit bo xamanteni bo démé tribunal si ngay sukkas ndiku ba cheikhuna bañ la yay ma lay xamal né ci jakk ji ak ni muy doxé autorisé nañ ñu ngir ñuy joxé li nga xamne mom moy certificat de mariage waye certificat de divorce mom jakk ji du ko joxé ndax amuñu ci benn sañ amuñu ci benn dogal ngir diko joxe benen bi dama la deg nga ne cheikhuna da ngeen joté benn goudi mi mom mom wax bo fa fanane ya fa bayyi sa bop lolou rek la la wax lolou rek fofu la yam ak yow sumbul lolou tassul sey te tay jakka ji bu doon joxe certificat de divorce sax man duma la ko jox l'islam limu bëgg bu fekkenté lu mel nonu dafa am cheikhuna si bopam lañuy wo laj ko ba xam wax bobu mu la wax ne la bo fu fanane ya fa bayyi sa bop lan la ci djublu ak lan la ci nam ndax daf ci nam demal nga tok sen kër suma ñëwé régler problème bi wala daf ci nam ne fasena la lolu cheikhuna rek mom mo ñu ko mëna léral waye li nga def dem sen kër lolou taxul sa sey tass deug na la itam sa bir wax nga ne da nga am jëkkeur ci digënté bi danaka mat na ñaari at ba si nga jëlé ëmb bi sumbulu malay xamal ne ci diiné ji ñu bokku di diiné l'islam dom ji nga ëmb domu cheikhuna la ndax batay ci l'islam cheikhuna mom moy sa borom kër yaangi ci boomam dom ji nek ci sa bir tay ji du domou kenen ku dul domou cheikhuna bul joy dalal rek bul joy dalal ndax wax bi xeyna dina metti dina dis lol itam waye li l'islam wax rek mom la lay wax l'islam jangale dong mom la lay jangal ngir leralal lako dom ji domou cheikhuna la de du doomu kenen lolou nang ci bayyi xel bu baakha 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 ndax li mu la wax ba tax nga japp ne sa sey tasna ci l'islam tasul sey sumul tasul sey li jaadu won moy nga lajjon ko lan la ci nam mu wax lako budé fassala mu xamna fassala budé dafa daf ci namone nga tok sen keur bu ñewé rek la problème bi ñu xamna lolou la ci namone waye itam waron na am li nga xamne mom modi ay cede te amusi ndax dañuy faral di fatene ni cede nekke obligation si buñuy tak sey non la cede nekke obligation si buñuy tass sey kon sey bi tassul sumbul lol mom dama la koy xamal nga xam ko legui nak lima lay xamalat modi li nga am ni yang ko amé ci ndialo ndax jabaru cheikhuna nga dalal rek and ak tay da nga muñ
ndax li njumte bu reey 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 la. Amna ci ñaari doom, amna doom ju mu tuddé Mame Cheikh Rafal, amna doom ju mu tuddé Sako Cham. C'est mon ami. Abi, bo waré am doom dang ko am. Lo manki yow, man dama yom wala mi mën nga dem ba ci biir fa bo fi bousséte nga nan da ngay dem ci sino colloque dina ko digalé ak yow réglel bo waré am doom dang ko am. Bye. Bayil fuñ la né fécc mi neex na nga bolé ci teyex xam nga lan la doom dimbalé tej comme yow doom dang koy programmé sa yu la nexé nga tejj bu la nexé nga tejj yow togal am doom bu wa ba tay fas yalla mo dem nga dem ko bako wara am doom doom day non do réglé bo wara am doom bo wara am doom dang ko am man nga lomo defal attention mëno jur doom ci non doom doom lolu fa doom do xamok ciam faré doom do non doom ak yow doom ci non damal ndank damal lumay xol sama alal ji nga bëgg noko donné doko donné non yow di nga ray sa bop de meun nga wani sa yow dugg sama keur gi rek sa kanam gi mel no xamni duma neex sumbul kan nga jotel da nga gisante ak cheikhuna wala jojo la yow lay waxal muy
Ça va bien? Ça va. En fait, Soumbulu, Olof t'a fait. Ça fait que tu veux que tu aies un enfant. Tu veux que tu aies un enfant qui est en train. Donc, tu as fait 5 ans. Tu as fait ta maison avec ta maison. Mais il ne m'a pas laissé le temps de m'exprimer. Donc, je me suis dit, je vais expliquer clairement. Le fond du dossier, c'est ce que tu sais, c'est ce que tu as fait. Est-ce que tu as fait ça? Parce qu'il y a un employé qui il travaille pour lui. Employé? Pour mettre en rapport avec moi pour que me défendre le dossier de divorce. Et si je suis dans mon cabinet, il m'a dit le dossier, je l'ai oublié. Quand je l'ai oublié, je l'ai vu qu'il y a Soumbulu Batili et Cheikh Omar Fall. Donc, si je comprends bien, Cheikh Omar Fall, c'est ton ex-mari. Oui. Et il travaille avec Jojo. Nene? Moi, c'est ex-djeker. Allô, Soumbulu? Allô? Mm-hmm.